tey sëñ Aliou Badara moo fi jiitu ak Seydi Ahmed Tall donc bu ñu tegee nuyoo bi ci seen loxo rek ngeen nuyu ñu mbokk yëpp Noé Kébé maa ngi lay ziar est-ce que du caméra bi xam nga caméra bi dafay déformer léeg-léeg nit ñiy wax ay lex ak ay leeraay leeraay bi moom tàngaay bi la rek dëkk bu tàngee xam ngeen dafay certainement nit ñi dañuy changer couleur. sëñ Cheikhouna Koundoul maa ngi lay ziare bu baax diiwaan bi war nga cee am de xam naa ne dinaa xool nu may def pour nga jot ci incha allah dinaa la ci kii. incha allahu taala maa ngi lay ziar bu baax di ziar mbokk yëpp alors Mouhamed Ngiraan nee na naa ko expliquer condition wu Bukhari yi bon Mouhamed Ngiraan condition wu Bukhari condition wu muslim man moom lay jàngale ci alminhaj te depuis 2 ans ba léegi maa ngi leen di wax ñëw leen ngeen fay ma jàngal leen ngeen bañ bu fekkee yéenewu leen maa fay pour ma jàngal leen ba pare ngeen bëgg saa bu ma toogee ci Facebook bi di leen jàngal gratuit tamit dafay doy waar man xadis laay jàngale xadis boo xamante ne nii maanaam mën naa la wax ne li ma lay jàngal doo ko jàngee fenn doo ko dégg ci Google doo ko dégg ci YouTube doo ko dégg fenn jàng bu leer macha allah bu ànd ak pédagogie te mu simple accessible depuis 2 ans am na ay mbokk yu ci inscrire ma ne leen ñëw leen ngeen fay ma jàngal leen ngeen ne ñett du ngeen ko def ba pare saa bu ma toogee taal live ngeen ñëw di ma laaj ci wàllu xadis je voulais faire benn décision. Bon après xalaat naa ci ma ne woon xëy na live yi may def mën naa ci waxtaanee lu nekk ba mu des fànnu xadis voilà parce que fànnu xadis moom laay jàngale en privé donc bu dee li may jàngale en privé damay ñëw di ko waxtaanee en public finalement ñi may jàngale amatuñ benn privilège ci seen kaw réfléchissez un peu s'il vous plaît. Alors te fay bi cherul li ngeen fay li ñuy fay c'est très accessible pour ñëpp sëñ Cheikhouna incha allah dinaa la ci yónnee yaa ngi Chine macha allah yal na yàlla barkeel yëngatu yeeg daal yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloo si la ci jàmm te yëkkati la ci zahir ak ci baatin fépp foo mënti nekk ñu ngi lay ñaanal bu baax foo mënti nekk suñu ñaan mu ngi ànd ak yow. Alors xam naa am na ay mbokk yu posé woon ay question ci chat bi ñu proposé woon donc dañuy njëkk a xool ñooñu après ñu ñëw ci seen questions yi en direct si vous en avez incha allahu taala. Et ngeen baal ma comme ni ma koy defee on va prendre juste par ramasser parce que mënuñoo dugg ci. Sujet yëpp en profondeur sinon benn sujet bu nekk daanaka dafay nekk waxtaanu boppam ki njëkk a posé question nee na le silence le tweet de l'ambassadeur ukrainien les conséquences pour le Sénégal. Bon sincèrement man gisuma woon tweet bi mais après gis naa ne Seneweb publié nañ benn article disant que ambassadeur bi dañ ko convoqué par le ministère des Affaires étrangères ci ne dafa publier benn vidéo boo xamante ne genre vidéo de propagande la buy magnifier soldats wu Wagner yi ñu rey ci Mali ADN mu mel ni daal dafay encourager loolu. Bon d'abord c'est une chose très dangereuse parce que Sénégal benn Mali moo ko gënal téeméeri junne Ukraine maanaam intérêt yi ñu am économique politique géopolitique yi ñu am ak Mali amuñu xaaju genn wàll gi ak benn dëkk bu tudd Ukraine donc pour rien au monde waruñoo permettre qui que ce soit muy ñëw nekk ambassadeur ci suñu dëkk tax muy jéem a jaxase wala di jaxal Sénégal ak Mali. Voilà Mali moom mooy suñu premier partenaire économique donc te suñu voisin direct la. Ukraine bëri na Sénégalais yooyu laaj fan la Ukraine féetee avant guerre 2022 bi. Ils ne seront pas placés l'Ukraine sur une carte. Donc pour quelle raison la ñuy permettre ambassadeur Ukraine mu ñëw c'est très dangereux. Man je pense même que le gouvernement devait aller beaucoup plus loin en le déclarant persona non grata ci réew mi. Voilà am na yenn yoo xamante ne maa tay la te ful la moo ko war a faj man loolu moo ci sama xalaat leneen li ci des wax dëgg yàlla mën naa ci bañ a sori mais lii daal moo ci sama xalaat si j'étais président. konoon ambassadeur bi du fanaan tey quitte à ce que ñu couper les liens diplomatiques am na yoo xamante ne nit booy jiite réew il faut que tu sois ferme avec certains principes yoo xamante ne kenn du ko jéggi. Baye Saliou nee na actualité golfe bi bon am na mbokk yu bëgg yu poser question bu mel ni actualité golfe bi ak liy xew diggante Royen Diaye nee na wala Dieye Arouna Dieye nee na le silence complice des pays arabes face aux assassinats ciblés par Israël.
bon les pays arabes moom lan lañ ciy wax luñ ci waxutoon depuis des années ñi ngi ciy wax maanaam dafa am dëkk yoo xamante ne ni les puissances dañ leen am fu ñu leen téye te dëkk yooyu daf ci bokk dëkk arabe yi puissance économique mondiale yi ak puissance militaire yi surtout Amérique ak les pays occidentaux dañ leen a téye je veux pas utiliser un gros mot mais dañ leen a téye foo xamante ne nii mënuñoo mucc ñenn ñi ci ñoom dañoo am ay dossiers yu sensible ci ñoom ñenn ñi ci ñoom ay agent lañu ay agent wu réew yooyu lañu ñenn ñi ci ñoom sax ay citoyens yu réew moomu lañu donc dañuy am double nationalité par exemple boo jëlee ku mel ni buuru Urdun bi muy Jordanie boo xoolee soxnaam boo xoolee lien yi mu am ak Angleterre tu sais nettement que ce gars-là il peut pas être un allié mënta nekk allié wu les pays musulmans sauf par le nom mais dans la réalité mënu ko nekk. Et maintenant assassinat ciblé yi moom il fallait s'y attendre le 31 barki démb yaakaar naa Israël dañoo rey le leader politique du mouvement kii bu nekk Gaza bëgguma tudd turu mouvement bi pour des questions d'algorithme xam ngeen dictature réseaux sociaux yi ni mu mel léegi benn baat ngay wax algorithme yi censurer sa vidéo wala restreindre sa compte mais li am ci problème bi mooy waa ji du wutoon ku nëbb daf daan tukki fu nekk daan na dem Turquie daan na dem Égypte daan na dem ci yeneen dëkk te Qatar la nekkoon donc pourquoi ñu bàyyi ba mu dem Iran ñu soog koo rey ñaareel bi moment bi ñu ko reyee parce que dem na Iran bi seen président bi deewee ci accident ci weer yi ñu génn mais dañoo bàyyi ba seen beneen président bu bees bi falu ñu def élection ba seen président bu bees bi falu jour bi muy prêter serment waa ji dem ci prestation de serment bi ci mu kii boobu lañ ko reyee ci moment boobu lañ ko rey donc boo amee analyse bu lucide à tête froide da ngay comprendre ñaari yëf benn bi mooy d'abord acte de provocation la pour pousser les Iraniens à la faute acte de provocation la maa ngi gis yenn jullit ñu bari wala yenn ñu kii ñu bari di excité wu pourquoi Iran n'a pas répondu nangam ak nangam en fait dafa am benn affaire bu ngeen war a xam mooy une puissance blessée c'est comme un lion blessé dafay devenir fou donc c'est des actes désespérés la ñuy poser n'importe comment juste pour poser leur adversaire à la faute stratégique et adversaire bi bu poser benn faute stratégique ñoom ci la ñuy mën a jaaree pour semer le chaos bi ñu bëgg a def man personnellement laa waxuma keneen mais man loolu moo tax d'accorduma ci attaque bi gars yi def ci mois d'octobre juróom-ñaari fan ci weeru octobre 2023 bi parce que c'était un moment boo xamante ne c'était pas la peine en fait jaru ko woon moment boobu noonu maanaam à travers attaque boobu may nañu noonu yàlla bi doole pour mu mën a def benn génocide boo xamante ne ci dëkk bi depuis 300 jours ñu ngi koy suivre te kenn mënu ci dara at the end of the day da ngay laaj sa boobu lu ko fi jar xale yu ndaw yi ñuy rey liir yi ñuy rey hôpitaux yi ñuy bombardé écoles yi ñuy tasaare maanaam génocide au vrai sens du terme lu ko fi jar te mu mënoon ñàkk ñoom ñi ko provoqué woon daaneluñ nguur gi ñu bëggoon a provoqué au contraire dañ koo gën a dooleel ci Occident collectif bi mais ñoom waroon nañoo am calcul bu toll ni xam ne réewu jullit ñi leen wër ñi ci ëpp ci ñoom c'est des vendus maanaam du ñu taxaw benn yotaat yi ci di leen jàppale il fallait qu'ils s'attendent à ça te xam nañ ne avec la puissance bi réewu noonu yàlla boobu am ñoom ils ne feront pas le poids gis ngeen Poutine xam nga lu tax mu neex ma maanaam c'est quelqu'un boo xamante ne du dóor mukk tant qu'il n'est pas sûr de remporter la victoire su dóoree
maanaam depuis l'an 2000 la Poutine nekk président l'an 2000 ba 2008 l'an 2000 ba 2008 Poutine dafa nekk di naxante ak occidentaux yi ndànk-ndànk di naxante ak ñoom di naxante ak ñoom le temps pour moom mu mën a construire armée bi mën a remettre en force économie en 2008 ci la doog a dugg Géorgie ci affaire Abkhazie ak Ossétie du Sud diggante 2008 ba 2014 mu nekk di naxantewaat ak ñoom en 2014 mu doog a jël Crimée ci Ukraine 2014 ba 2022 mu nekk di naxantewaat ak ñoom entre temps diggante 2014 2018 mu defar fi arme hypersonique yi da nangam ak nangam en 2022 nag mu tapé le point sur la table ne leen léegi le bal des empires est fini mais mënoo xëy yaa ngi am dëkk boo xamante ne dëkki noonu yàlla la bu am ay armes nucléaires nga xam ne occidentaux yépp moom la ñuy jàppale à gogo maanaam fu mu joxoñ ñu dagg yaa ngi gis seen premier ministre bi barki démb bi mu demee congrès américain bi ni ñu nekkee di ko tàccu standing ovation ci 60 minutes defal nañ ko ci ñaata standing ovation nga xam ne kon ñoom ñëpp dañuy contre yow maanaam des millions de personnes ci benn bande boo xamante ne maanaam bande de Gaza boo xamante ne 2 millions wala 3 millions de personnes ñoo fa nekk yow sa chef politique mu ngi planqué wu Qatar ci luxe bu opulent awma dara contre moom yàlla na ko yàlla yërëm te xaaral ko aljanna mais doomi baadoola yi nekk ci bande de Gaza boobu noonu nga dem def attaque boo xamante ne nii juralu la lu dul après génocide bi nga xamante ne moom lañ leen di teg. il fallait réfléchir un peu maanaam réewu jullit ñi wala jullit ñi de façon générale bu ñu muusoon dañuy def ni Iran ak Turquie def ak Pakistan xëy na bon Pakistan c'est autre chose mais Iran ak Turquie ak Indonésie maanaam dañu naxante ba am doole doog a taxaw wani seen loxo waaye yow na ma yàlla baal ñi lay jiite ci ay nguur bu dee ay buur lañ c'est des corrompus occidentaux yi ñoo leen fay teg signé ñoom ay accord de défense ay 50 ans wala un siècle seen pétrole bi ñoom lañ koy jaay seen doom yi foofu la ñuy jàngee foofu la ñuy vacances seen alal yi ci seen banques yi lañ koy planqué yow yaa ngi jiite benn dëkk boo xamante ne ñu ngi ko coloniser nga am ay miskin yu fa nekk maanaam yaa ngi am kës néew Hezbollah di la dimbale Iran di la dimbale fii maanaam intelligence moo doon nga naxante ba sa doole taxaw ba pare nga xam ne boobaa soo dóoree ki nga dóor balaa muy fayu dana miir ba pare mais dóor boo xamante ne da ngay ñëw wokk ko et en réponse moom mu ñëw depuis 300 jours chaque jour mu sànni ay tonnes de bombes est-ce que xam ngeen ne actuellement li Israël di sànni ci ay bombes ci biir bande de Gaza puissance de feu bi moo ëpp li américains yi defoon Hiroshima ak Nagasaki ci bombe nucléaire est-ce que xam ngeen loolu est-ce que ñu ngi leen koy wax jamais duñu leen ko wax chaque jour dañuy toog rek allahu akbar jullit ñi al-Quds mais c'est bien beau Palestine c'est bien beau mais à quel prix est-ce que dañoo war a toog seetaan ñu rey 200 000 jeunes ay bébés 20 000 bébés 30 000 adolescents yoo xamante ne ay innocents la ñu xamul dara ay góor ay jigéen imposer leen benn famine boo xamante ne amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan réewu occidentaux yi moment boobu ñu ngi fay di def seen jeux olympiques nga taxaw naan allahu akbar maanaam yow booy sànni bomb sax ay bomb yoo xamante ne nii c'est artisanal ngay am kii mu ngi am ay bomb thermonucléaire mu ngi am ay bomb nu tuuti ay bomb à fragmentation et tout sujet la boo xamante ne yàlla xam na ne bëgguma di ci wax lu bari parce que boo ciy wax faaw sa xol jóg ndax da ngay gis loo xamante ne daf lay naqadi te ngay gis ay nit ñoo xamante ne par naïveté xamuñ ne daanu nañ ci piège bu yàgg bi Donald Trump rayloo Qassim Soleimani en 2020 ndax iraniens yi dañoo dem attaquer américains yi directement bi mu jugee foofu bi mu paree ci Qassim Soleimani bi ñu rayee Mohsen Fakhrizada ndax iraniens dafa tax ñu dem attaquer américains yi directement maanaam comme ngeen xam ne les iraniens c'est des analystes fins maanaam li ñuy def ils analysent avec la tête froide du ñuy analyser avec le flingue mais dañuy analyser ak seen xel yi Poutine
Poutine ak doole ji mu am yëpp chaque jour nga gis Ukraine def inclusion ci biir Russie bombardé fa benn base wala bombardé fa ay civil wala bombardé ci kii Rostov-sur-le-Don ay école wala nangam mais jamais nga gis Poutine def benn réaction bu impulsive bi dafay def réaction bu mesurée te balaa muy réagir dina jël au moins 2 3 4 5 jours ba une semaine doog a répondre te buy répondre ay réponse ciblée lay def dafay attaquer ay centrale électrique wala ay route de chemin de fer wala yu mel noonu ay logistique militaire bi loolu moo tax guerre bi mu imposé occidentaux yi mu metti leen parce que am na noo xamante ne su ko defoon ñoom loolu moo leen di gënal ndax ñoom actuellement li leen arrangé mooy semer le chaos sur terre. Il faut être souvent très intelligent léegi comme li ma wax ci waa ji ñu rey yàlla na ko yàlla yërëm rayee nañ ko biir Iran iranien yi en fait Iran c'est un pays très complexe. Je vous propose nañ ko utal débat wu boppam xëy na bisu boppam ñu def ko thème wu boppam mais avant loolu je vous dis c'est un pays très complexe géographiquement Iran réew yu ko wër ñu ci ëpp ay noonam lañu économiquement Iran dafa am ay difficultés loolu tax na dafay may noonu yàlla bi doole mu ñëw indi ay mallette dollaram jënd ay nit ñu mu bëgg a jënd haut placé pour ñu mën a nekk ay agent ci 2023 bi am na benn nit koo xamante ne ni c'était un vice-ministre de la défense ci Iran vice-ministre de la défense laa leen di wax c'est pas un n'importe qui c'est pas un petit Mamadou un vice-ministre de la défense mu ngi tudd Ali Rida Akbari dañ ko rey peine de mort parce que il était pendant très longtemps un agent des services secrets anglais pendant très longtemps et il était vice-ministre de la défense maanaam naïbu wazir difa imaginez loolu ce vice-ministre de la défense nekk un agent d'un autre pays kon vous imaginez fi infiltration bi yegg et bi ñu ko jàppee bi ñu koy defal procès bokk na ci li mu révélé que ne moom moo fournir israéliens yi information yi tax ñu mën a rey Mohsen Fakhrizadeh. Mohsen Fakhrizadeh c'était la tête pensante du programme nucléaire de l'Iran. Ce gars-là donc vice-ministre de la défense boobu moom moo fournir information yi mën a tax ñu rey Mohsen Fakhrizadeh. Donc xam ngeen ne infiltration bi yegg na foo xamante ne laa hawla wala quwwata rek ngay wax léegi loolu bokk na ci li ko waral difficulté économique yi Iran am mais ñaareel bi itam mooy Iran benn ramassis benn galaxie la bu dajale ay peuples yu bëri yu bokkul dafa am ay turkmènes yu fa nekk dafa am ay azéris yu fa nekk dafa am ay arabes yu fa nekk dafa am ay juifs yu fa nekk dafa am ay perses yu fa nekk peuples yooyu noonu amuñu benn cohésion ci seen biir comme ni séeréer beeg tukulóor bi amee fii ci Sénégal wala joolaa beeg malenke bi wala olof beeg kii bi peuple yooyu amuñu loolu donc tey bu fekkee ne perse bi moom moo nekk au pouvoir forcément ses ennemis des autres ethnies ñu mel ni les azéris wala les turkmènes ils seront des vendus à volonté pour nekk ay agents de renseignement des pays ennemis de l'Iran. li ma leen di wax nii lu très complexe la il faut que intéressé wu trop ci géopolitique ak géostratégie moom mooy comprendre yu mel nii c'est pourquoi même Ahmadinejad mi nekkoon président Iran man mës naa lire ci benn rapport ma dégg itam benn vidéo benn waaye bu doon wax ne Ahmadinejad était un agent israélien imaginez loolu bon waxuma leen ndax je vous dis pas que gëm naa ko mais wala gëwuma ko c'est autre chose mais quand même ça existe am na ñu wax ne Ahmadinejad c'était un agent israélien et boo xoolee pourquoi ñu koy museler pourquoi ba léegi nanguwaatuñ mu présenter au candidat y a Anguille sous roche parce que Iran wala Israël ak Amérique maanaam tous les pays hégémoniques en fait dañuy soxla ce qu'on appelle un ennemi. am na benn boroom xam-xamu français bu tudd Pierre Conessa dafa bind benn livre bu tudd la fabrication de l'ennemi comment fabriquer un ennemi quelque chose comme ça maanaam les puissances dañuy soxla un ennemi pour leur existence pour leur propre existence parce que tant que ennemi boobu amul
am na yenn dépenses yoo xamante ne seen contribuable bi du leen permettre ñu def ko il faut mu demander leen ay compte am na yenn action yoo xamante ne seen contribuable bi du leen permettre ñu def ko il faut ñu demander leen ay compte donc tout le temps il faut créer un ennemi même si c'est un ennemi imaginaire il faut le créer pour justifier certaines politiques. C'est pourquoi aux États-Unis tout le temps l'ennemi soit c'est la Russie soit c'est la Chine soit c'est l'Iran. Tout le temps c'est comme ça. En Israël l'ennemi c'est tout le temps Iran quel que soit président bu fu mën a nekk. Donc ennemi boobu noonu boo amee benn président boo xam ne c'est un modéré yow loolu du la arrangé donc lii arrangé Israël tey mooy ñi am un président boo xam ne c'est un dur buy def ay déclarations incendiaires parce que xam nañ ne ak lu mën a xew Israël kenn du ko bombardé bombe nucléaire xanaa moom mu njëkkee ko donc li leen arrangé mooy un président buy ñëw di def ay discours incendiaires pour que ñoom ñi mën a justifier seen politique de génocide ak seen politique d'armement ak seen politique fasciste bi ñuy def mën a wax ne kon nous avons un ennemi qui nous menace de mort et qui menace de nous effacer de la carte donc ñun il faut qu'on s'arme il faut qu'on se défende et loolu moo tax chaque jour lu xew la première phrase bi ngay dégg occidentaux yi di ko wax mooy Israël a le droit de se défendre Israël has the right to defend itself chaque jour loolu ngay dégg ñuy wax mais xalaat lañ ci un peu pourquoi cette phrase là Israël a le droit de se défendre donc toute action bu Israël posé rek c'est dans le droit de légitime défense lañ koy dugal même bu rayee 500 000 bébés légitime défense. Bon comme je vous dis nañ ko utal beneen jour ñu def ko sujet boppam parce que sinon ça sera très très large ça peut nous prendre toute la nuit. On continue. Donc rey nañu waa ji malheureusement léegi naka lañ ko reyee ak fan lañ ko reyee ci chambre bi mu nekkoon lañ ko reyee théorie yi ci jot am na ñuy wax ne iraniens yi seen bopp ñoo ko rey bon loolu c'est autre chose c'est un niveau beaucoup plus élevé pour que certaines personnes le comprennent am na ñuy wax ne il n'est pas mort lire naa benn article bu gudd bon est-ce que je crois ou je crois pas c'est autre chose mais am na ñu wax ne il n'est pas mort peut-être Iran dañoo simuler sa mort en connivence avec Qatar pour décharger Qatar ci fardeau wu héberger waa jooju noonu et on sait tous que boo gisee ni américains yi doxalee ci bi ñu waxee ne mille guillemets bi ñu waxee ne rey nañ Ben Laden sànni nañ néewam bi ci biir géej gi kenn gisu ko wala ci biir océan bi nangam ak nangam y a autre chose quand même maanaam tout le temps sachez que y a autre chose derrière les lignes y a autre chose qu'on ne dise pas. Bon maintenant mën nañ ko rey ça c'est bien possible parce que def nañ ko ay maintes fois rey nañ Mohsen Fakhrizadeh on l'a vu et même manière bi ñu reyee Mohsen Fakhrizadeh mën nañ ko rey Ismaël rey nañu Qassim Soleimani ku rey Qassim Soleimani rey Ismaël moo lay gën a yomb résidence bi mu nekkoon résidence su gardien de la révolution iranien yi la li ñu wax ne tey li ma mujj a gis ci information ñu ne moom moo ko rey projectile lañu wax bu ñu sànni te nee nañu maanaam bi ñu tracé localisation am ci WhatsApp am lañ ko toppee donc bu dee information boobu wér na ça aussi c'est une erreur monumentale parce que ku mel ni moom ak fi mu toll ci àdduna bi maanaam di utiliser smartphone sax c'est une erreur pour lui. C'est pourquoi j'ai dit un jour à un ami maanaam ceux qui se font illusion ceux qui ont toujours l'illusion d'être en sécurité sur les réseaux sociaux doivent se réveiller maanaam nekk ci réseaux sociaux yi wala ci benn application foog ne yow yaa ngi ci sécurité yaa ngi ci sûreté yaa ngi nax sa bopp donc première erreur pour lui mooy utiliser smartphone àdduna bi yëpp tey jii soo fi nekkal ku la neex tant que yaa ngi utiliser smartphone tu es exposé voilà rawatina nag bu fekkee da nga utiliser réseaux sociaux yi di utiliser yenn applications yi tu es plus que exposé sax voilà donc nee nañu ci application WhatsApp am lañ ko tracé ba xam positionnement am et après le coup a été fabriqué et voilà c'est fait. am na ñu doon wax au début comme lu mel New York Times dañu génnee benn article ñu ne bombe la woon bu ñu inséré ci néegam mu def explosion mais avec ce que les dernières informations on dirait que c'est pas vrai
maanaam kii projectile bi moo gën a niru dëgg ndax même boo xoolee bâtiment bi côté bu noir bi ñu def noonu ci bâtiment bi dafa mel dafa am ay am na ay explosion yu am loo xamante ne projectile jaar na fa bon iranien yi nee nañ c'est un projectile de 7,5 kilos d'explosion. Bon, en tout cas, on en saura un peu plus. Maintenant, dans l'Iran, c'est sûr que nous répondre, mais de quelle manière? Hezbollah aussi, Israël a un commandant, je pense qu'il s'appelle Fouad Choukr. Apparemment, mon est le bras armé de Hassan Nasrallah. Fouad Choukr. Assassinat ciblé le Montamit. Hassan Nasrallah a fait un discours, il a fait. Bon, attendons de voir. Al ayyam wal layali danañ ñu wax lan mooy xew benn affaire daal xam naa ko actuellement américains yi ñu ngi jël seeni bateau de guerre di ko positionné ci Moyen-Orient bi ak ay F-22 gis naa benn escadron de F-22 sànq gis naa Douglas MacGregor bind ne am na 4000 marins yu ñu nekk di déployer vers le Moyen-Orient. Tout ça ne présage rien de bon surtout boo corroboré yi xew jamono ji yëpp ci tentative d'assassinat Trump bi ak désespérance bi nga xamante ne moom la parti démocrate bi nekkee connaissant que à 90% ils vont perdre les élections et xam nañ ne su Trump ñëwaatee ça sera autre chose donc coûte que coûte ils veulent créer un chaos boo xamante ne nii ça va embraser la région complètement pour pouvoir gagner les élections. Bon, les Hezbollah ils sont pas très impulsifs, ils sont pas si impulsifs que ça. Hassan Nasrallah c'est quelqu'un qui est très réfléchi par contre, très réfléchi. Léeg-léeg mën na def ay déclarations incendiaires mais stratégiquement c'est quelqu'un de très réfléchi et il est intelligent aussi, très intelligent. Alors mais boo xoolee chronologie affaire yi kañ la am Netanyahu dafa jugee Amérique ci congrès bi ci biir semaine bi la assassinat ciblé yi am te bi mu demee Amérique gisante na ak président bi gisante na ak vice président bi gisante na ak Donald Trump gisante na ak waa congrès bi est-ce que amul luñ ko dee ndax boo déggee gumba bu ne kaay la ñu sànnante xeer rek dafa dëgg xeer saa boo déggee gumba bu ne kaay la ñu sànnante dafa dëgg xeer et ci même semaine bi xam naa ñu bari suivre ñu ko mais ci même semaine bi actuellement Ukraine démb ci guddi attaqué na benn dépôt de carburant ci Russie ci biir Rostov la je crois et ci même semaine bi aussi il y avait des drones yu quitté woon Finlande ñëw traversé biir territoire russe des drones armés maanaam il y a des choses qui se passent d'extrême gravité et ñun ñu ngi nekk fi Sénégal di wax ci affaire fulaar ak affaire Égypte wala ñii di wax ci affaire Balla Gaye ak Tapha Tine ak Modou Lo et le monde actuellement mu ngi ci benn bascule boo xamante ne ni à tout moment mbir yi mën na exploser mais au Sénégal on est là à parler de jupe et de foulard. Alors Allahul Mustaan. On continue. Donc c'était pour le Moyen-Orient. waa ji nee na ma Cheikh Tidiane Gueye lan mooy muttafaqun alayhi, je voudrais savoir yan charte mooy dajee pour qu'on puisse dire que hadith bi muttafaqun alayhi la. C'est comme la réponse que j'avais dit à notre ami là Mohamed Ngiran. Maanaam bu fekkee li ma leen di wax ci li may jàngale ci hadith moom laay ñëw di leen ko wax ci Facebook bi tamit finalement sama élèves yi danañ ma mere mais je peux avoir l'amabilité de répondre. Muttafaqun alayhi mooy bépp hadith boo xamante ne Bukhari ak Muslim riwaaye nañ ko ñoom ñaar.